salaamaaleykum mbokku internetu IYAT TV ñu ngi leen di nuyu comme ni ñu koy defee jamono bu nekk ànd ak yéen ci li nga xam ne moom mooy débat public bi nga xam ne moo xew ci réew mi ñu ngi ànd ak ñi nga xam ne wax dëgg yàlla dañuy bàyyi xel lool réew mi ni muy doxee di ci indi ay jàngat jamono bu nekk ñu dalal di fi Saa Wolof ngeen xam ko lool wax dëgg yàlla. jamono bu nekk muy wax li nga xam ne wala bokk li nga xam ne mooy xew ci réew mi mu ñu koy jàngatal comme ni mu waree tamit ci d'une façon boo xam ne dina gën a yaatu dina ko toj ci wolof ci ba mu gën a leer ci nopp ñu nga xam ne daanaka seeni tubaab setul dañu koy bàyyi mu nuyoo su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. salaamaaleykum mbokki IYAT TV maa ngi leen di nuyu ñi leen di seetaan tey ñaan suñu borom yaatal suñu dënn leeral suñu làmmiñ ba lees fii wax rek ñu mën cee jëriñ njëriñ sëñ Fallou maa ngi lay nuyu. jërëjëf Abdoulaye Cissé Saa Wolof dañuy njëkk a ñëw ci li nga xam ne moom mooy débat public bi li nga xam ne moom mooy justice bi nga xam ne Macky Sall yëngalaat na ko jamono bi def ci ay coppite yoo xam ne amal na ko ci fan yi jàll mu indi coow yow ban jàngat nga def ci loolu. waaw man de li ma ci gis de lu tey xel laa ci gis te loolu nag jëmul kër. yaakaar naa ni mu jaxasee waate kii bi rek jaroon na ñi war a wax. ndax mbir mi li muy niru mooy ku nar a fatt fépp. fatt fépp nag mooy nga tëj wunt yi. tëj poot yi. tëj poqtal yi. wunt yi mooy buntu kër buntu néeg nangam. ajal nit ki ba mu dugg nga tëj fépp. fatt poot yi ak poqtal yi. waaw li ma ci jubloo wax nag mooy nit bu dee procureur dafa taxaw ci benn wayndare maanaam ma toppe gi muy procureur dafa taxaw ci benn wayndare mooy mu taxawal dossier bopp warul woon a weesu gendarmerie ñu jël ko delloo ko ña jure si woon mooy ñi porté si woon plainte ndax nit bu porté plainte laata ngay enquête kamu porté plainte moom nga war a njëkk a enquête xool ko ci bët ndax yemb na waaye déglu ko kàddoom say nopp ba xam li muy wax tegu na ndax wax moom bu woppee it nopp ya koy dégg war ne jar li tubaab di wax naan ce qui se conçoit bien s'annonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément wax daal bu yanoo maanaa day neex a xam nit du weddi boppam kon bi nga xamee ne ki ñuy wax lu njutukat bi di Oumar Touré déglu na ndaw si xam na ne du kees war a wóolu bi mu ko joxee ay kilifaam nag ñu yegg ci am na ci loo xam ne wax nañ ñu ne sëñ Basiiru am na taxawaay bu mu ci am bu gënalul nit ñi waaye daal nit a nga koo xam ne lépp ñëw na ngir wane ne moom miy jure du kuñ war a wóolu waaye biir yëpp ñëw na mooy lépp wane ne kim jure kooku taqewu ci wala laalewu ci mbir mi jëm muy mbirum yàkkataan loolu nag benn muy docteur bi nga xam ne tey dañ koy déglu ci mbir te yaakaar naa li gën a am taxawaay fés ci kuñ toppee war a toppee yàkkataan mooy xoolal way nderaw docteur yu wax li mu wax nag mooy kii déchirure ancien boo xam ne weesu na daal yaari fan a ngi nii baane mooy rapport sexuel comme da ngay dégg sax nit ñi naan sëy mooy li ñaari way dencante di seq maanaam mooy nga sëy si di toggal goro teral njëkke yooyu yëpp day dugg ci sëy di bale kër gaag moo ko pooj ak yooyu yëpp day dugg ci sëy waaye sëy it ci la li ñuy wax rapport sexuel ci la nekk ba tey it waaye loolu boo ko bëggee wax ci wolof mooy baane maanaam baanewu dañ ne kii daal baanewu diiru lu ëpp yaari fan a ngi nii loolu nag kon ki nga ne mooma yàkkataan biig ñu gis ne baanewoo lu ëpp yu ëpp ñaari fan te yow buñ la xoolee yàgg ngaa jonjoo maanaam doonut koo xam ne am na ndaw te li mu waxoon dana ne kooku moo yebbik ndawam yooyu yëpp di lu dul dëgg loolu nag ni ma koy xamee jàpp naa ne lu njutukat ba xame ko noonu waaye procureur ma toppe gi moo ko war a gën a xam ñëpp ànd ak loolu teewul ñu daal di ne dañ koy yóbbu àtte ko ñu dem ba ku ñuy wax doyen des juges Samba Sall jël dossier bi laata moom ki ñuy wax Mamadou Seck waaye Samba Sall yàlla moom ko mu wuy ji boromam dee nag moom ñëpp a ciy jaar waaye yenn saa yi dee dab la
wala gaagande accident dab la wala xéewal sax dab la waaye loolu xéewal googu di la dab yëpp message lay nekk message boo xam ne suñ borom mi ngi koy jox askan wi yàlla nag su lay artu ngay taañaañal bés dana ñëw laax-lak la loolu nag li nga ciy gis mooy yàlla bu rëddee nga far mu dellu rëdduwaat nga far dalay far doog a rëdd ànd ak loolu yëpp mars am na fi nit ñi jóg ba ay wakkan rot fi ñooñu lijjanti wuñ leen xëyaat kilifa diine yi wax ku mel ni sëñ Muntaxa moo tax nit ñi buñ naan na kilifa yi wax kilifa yaa ngi wax kay ndax ki ñuy waxal mu ngi dégg li ko kilifa yi wax looloo mat a wax kilifa yi wax nañoo kujje gi wax nañoo njiitu réew mi sëñ Muntaxa bi mu yebalee ndaw ci liñ ma wax nee na bi ndaw li ñëwee fekk Ousmane Sonko dañ na sëñ Muntaxa mi ngi leen di ñaan mu ne ko fii day ku muy ñaan nekk fi ñu ñuy digal ñuy def ñoo fi ne def loolu te loolu it amaat na firnde ci wan ne loolu am na ndax sëñ Muntaxa ci ngor gi ak doylu gi waaye ci delloo nit ki njukkal du xeebal nit jëfam ndax moo ni mel toog na ku jégi toog mu ne leen yéen da ngeen maa lebal bor boo xam ne mënuma leen koo fay ñoom it ñu jaaraat fa ñu jaaroon ne ko du bor loo ñu digal la bu doon lu ñu war a defaat ñu defaat ko kon ba tey li ñu bëgg a wax yépp ku jégi fi nekk daal xam naa ne dégg nañu digal léegi nag foofu laay wax bor boobu nga xam ne moom la ku jégi yoral sëñ Muntaxa daa am fu ko sëñ Muntaxa lebe buñ ko taxawee ci wàllu daa am fu mu ko lebe muy ci ku jégi am kum ko lebal ne ko buñ ma fayee bu ma kooku fayee ma fay leen kii ko lebal nag mooy Macky Sall te ne Macky Sall nag fayagul bor bi ko sëñ bi lebal kon bu nit ñi mënee wax rek nañ wax ñu wax ko mu fay bor bi sëñ bi sëñ bi delloo ko seeni borom loolu sagal ñu yóbbu ñu ci jàmm loolu yëpp nag di nga koy gis tey ci wàllu justice bi ma dellu ba tey foofu dama doon kii rek ndax waxtaan wi ma bëgg ñu waxtaanaale ci waati wolof di ko wàcce ci làkk wi ndax man ñi may gën a waxal mooy mag ñi nga xam ne xamuñu baykat ba nga xam ne toogul ci l'école ak yooyu ma wàccee leen mbir mi bañ dégg ko déggin woo xam ne loolu moo ma gën a tax moo tax nag xóotal gi ak jàngat gi yëpp ma koy yaatal loolu la léegi nag bu ñu delluwaatee ci ñi nga xam ne ñooy àttekat yi wala ñu niñ leen jaxasee teg leen maa ngi koy waxaat Amadou Diouf moom Diouf a ñoxo baay mooy ma toppe gi ma toppe moom mooy procureur ma toppee day àtte ci xelam ni nga xamee ne ni la lu njutikat bi muy inspecteur bi di àtte ci xelam xam nga tey bu dee nit dafa ñëw def plainte noonu nga koy xoolee ndax yemb naam yembut nga laaj ko moom boo ko laajee di nga xam ndax lii jar na ngay woo ki mu porter plainte wala déet loolu rek ci saa si àtte nga mooy bàyyi gi wala déet moom ma topp gi nag bi mbir mi ñëwee ci moom mu gis dossier yëpp ni ñu ko gisee ñoom ñëpp xam ne lii kenn warul woon a jógee ca gendarmerie nga indi ko foofu bëgg koo yóbbu àtte kon moom it àtte na ne nañ ko yóbbu chambre criminelle chambre criminelle googu ñu ko fa yóbbu nag wax dëgg yàlla am gis nañu lépp loo xam ne nii lu déchargé Ousmane Sonko la teewul ñu yóbbu ko chambre criminelle ne nañ ko àtte moo ne tey am na benn dossier bu ñuy wax Farès muy ay naar yooyu seenu bokk ñetti mag ak rakk lañ kenn ki faatu wala am ñu faatu kenn dem lim lépp ci turu njaboot gi liy tolloog 20 tam ñaret maanaam 20 milliards ba mu am luubal ñoom ñu dem porter plainte biñ porter plainte ba mbir mi taxaat ci ñuy wax tey procureur Ousmane Diagne tam nekkoon procureur général gis nga ne procureur Amadou Diouf bi mbir mi nekkee ci moom mu donnoo ko ci Bassirou Gueye dañoo mujj wàccee liñ leen di toppee ba mu des benn ci foofu te lu baree ngi ñëw tey wane ne luubal am na waaye nit ñi demaat ci procureur général moom it mu wane ne lii am na yóbbu ko chambre criminelle tey ji ñoom ñi ngi mujj dindi lépp ba wane ne toppeekuñu kooku dara ki nga xam ne moo def loolu te lépp tey bu ñu la ko wanee fi mu jaar da nga xam ne loolu jar na àtte waaye mbir a ngi nii moom xam ne ci Ousmane Sonko bu ñu la indilee fee yi ndax boo xoolee Ndeye Khady Ndiaye Adji Sarr la gën a jege ni Ousmane Sonko Mama Ba Adji Sarr la gën a jege ni Ousmane Sonko Ibrahima Coulibaly Adji Sarr la gën a jege ni Ousmane Sonko madame Tall
Adji Sarr la gën a jege ni Ousmane Sonko. docteur Alfousseyni Gaye mii docteur sax. Adji Sarr la gën a jege ndax jege na ku jege Adji Sarr. effectivement muy Mamour Diallo mi ci ginnaaw Adji Sarr. moom ak maître Gabi Sow mii xaritab Alfousseyni Gaye. maître Gabi Sow Mamour Diallo la gën a jege ci maanaam maître Gabi Sow Alfousseyni maître Gabi Sow la gën a jege ci Ousmane Sonko. te teewul mu seede ñii ñëpp seede yi yëpp wane ne tey waruñu woon a yóbbu mbir mi teewul ñu ngi ko fay yóbbu. léegi président Macky Sall fi mu jëlee procureur général bi nga xam ne Sénégal yëpp xam nañ ne ku dëggu la bi muy nekk procureur de la République jamonoy Abdoulaye Wade ay atte jaar na fi yoo xam ne la mu ca atte waroon ak nguur ga te teewut mu des doon nekk procureur de la République. ba ñu ñëwee dindi ko fa wuutal fa procureur Bassirou Gueye moom mu dem cour suprême. waaye tey ñu daal di wàccewaat Bassirou Gueye fal sëñ bi Diouf moom ñu yóbbu ko procureur général. procureur général boobu avocat Ousmane Sonko yi porté na plainte maître El Hadj Diouf. effectivement ci baro bi waaye porté ko plainte ci avocat général. te nit ñi xam nañu nee nga xam ne moom la sëñ boobu ndooy ci baro bi. dëggu gi ci moom gi ñu ko seedeel. gu ko raw lañ seedeel procureur Ousmane Diagne. waaw te moom ndegam mi ngi dem du def ngir ñu dem àtte maître El Hadj Diouf procureur Ousmane Diagne jàppoon nañ ne fa fakkee jaar lay jaar. kon bu ñu ko fa dindee xel mën a ñaaw. ndax procureur Amadou Diouf day man de wax dëgg yàlla am dossier yi laal waa kër Benno Bokk Yaakaar yépp muy Suzanne Camara ak ñeneen ñi fi doon xuppaak ñi fi kii Walfadjri ak ba ci man mii nga xam ne ci taxawaayu sàmm sunu mbatit porté naa plainte kooku ñuy wax Ibrahima Aydara te mu saaga woon képp kuy nit ku ñuul. waaw der bu ñuul. rawatina wolof yi. man sama plainte ba léegi mujjul fenn. waaw kon te dañoo gis ne yépp yi jaar foofu waaye daal loo xam ne bu dee ci waa kër nguur gi wala APR ñoom ñoo la porté plainte ñu topp ko. di nag c'est des faits. am fi lu mu ñu waxoon vidéo bi mu ñu waxoon di François Makabu France daal di xëddeen. farce spéciale yi France daal di xëddeen moom daal li ñu ma ci mën a wax mooy yoreel nañuy wayndere yu dul jeex yoo xam ne ba nëga ni dara leeru ci ñu yóbbu ko foofu. ba pare fi ñu ko yóbbu tey su fekkoon dañoo àtte Ousmane Sonko. atte ko ñàkkal buy def appel ci moom la koy yóbbu. effectivement te kooku moom moo demoon ne nañ yóbbu dossier bi même bëgg-bëgg bi mu amoon fee. bu wéyee di ko am man moo tax pour man Ousmane Sonko bu fekkee ne yoon may na mu récuser ko daf ko war a récuser. lii daal moo fi nekk mooy fal. laata loolu nga xool ki nekk pour conseiller constitutionnel muy sëñ Badio Camara bëgg ceeb ba mu demee retraite juróom-benni at yi ëpp na. waaw nga dem ci ki nga xam ne tey moom la ñu yóbbu médiateur de la république muy kanji boobu bëgg cere. man tey ñi xel doon yaakaare Aline Badara Cissé ñu toj sa kër wala ñu def la jaay la doole nga jooytu ko fa. dem ci Aline Badara Cissé donte lam ca def Macky Sall sax mën na cee nguur gi sax mën naa koo bañ a faale waaye dana taxaw wax ko. gisuma yaakaar yooyu ci kenn jum mën a yaakaar yóbbu ko ci ku ñuy wax Demba Kandji loolu nag mooy kenn ku nekk kanji la nag waaye kanji yeeg Dramé yi ñoom ci mbaax lañ leen xam daa war di wéy di sàmm ndéggtalul askan wi mu bokk ndax man mii day Cissé laa sant waaye Aline Badara Cissé discours am booba woon ci jamonoy mars ba léegi saa yu ma ko déggee dama koy siigareewoo kon daal dinaa ne la ko dale ca Kaya Maga Cissé suñu maam nga xam ne bokk na ci ñi jëkk dugg ci lislaam wuur yi nga xam ne ci ñoom la lislaam jaar ak yooyu bañ yegg si tey loolu yëpp mu baaxal ko bañ yegg si ci Aline Badara Cissé loolu danaa ko ci sant danaa ko ci gërëm waaye ndax Ndramé danañ ne lañu kañu faatoon seen maam jooju ndax diine muy Amadou Lamine Dramé moom ndax tey Dramé Kandji Socé mi ngi koy représenté dignement lees mën a wax la na wàññi mëq cere gi muy mëq cere rek te jéem a jublu ci yaa ngi wax dossier Ousmane Sonko waaye buñ ñëwee ci côté troisième candidature ndax changement yi nga xam ne am na mën na ci impacter tamit ci troisième candidature bi non xel mën na ci ñaaw troisième candidature xel dana ci ñaaw ndax waa ji koo xam ne yaa ngi woon ci waa këram nga ne nañ noppi képp ku wax ne mënoo koo am nga dàq ko képp ku la wax ne yaa ngi mën nga koo am ba yegg sax di la investir nga bàyyi leen mooy lii yëpp
loolu lay bijji jëm. waaye nag ba léegi ñemewu ko ndax la mu waxoon ci kanamu sëñ Muntaxa ñeme naa taxawaat ak moom naan dana dem 3e candidature. wala la mu waxoon ci fépp waaye ndayu àtte ji ci boppam. bindu ko sax ci téere. bindu ko ci loolu jëfi boppam la muy ngor gi. da ngay dégg waa APR yi ñu naan man sax seetaan na benn débat waa ji wax ba mu yàgg ki faral APR di wax ak waa ji naan ko waaw ci moralement ngay wax yow loolu mooy wane ne daal na ko waaye juridiquement mën na koo am ak yooyu. foofu ñu bëgg a téye nag. man leen nag loolu mënul bokk ak Macky Sall mi dem Yoof naan. gone yi dañ leen a war a yar. effectivement yar du ne ceel rek wala neex deret. wala am kersa ak yooyu déedéet yar lu bëri la. yar doo sàcc yar doo luubal. yar doo jaay doole yar doo fen yar doo wor. yar doo wuute dig daje maanaam fausser rendez-vous. effectivement moo ne Macky Sall joxoon nañu rendez-vous ne mandat bi daf koy jëlee juróom-ñaari at def ko juróom. bi dig ba jotee defu ko te am na lu ñu yonent bu waxoon ci jukkoy kiy def jëfi naaw fekk mooy bu la diggee dafa waxoon ne conseil constitutionnel ñoo ko nangulut. waaw kay mais bëggoon na ko wàññi. waaw xam nga loolu daf leen a laaj seen xalaat ñoom ñu ne ko mandat bi nga nekk. waaw mënuloo koo appliquer. foofu sax la Macky Sall niroo rek Abdoulaye Wade fenn. muy Abdoulaye daf ne woon 2 mandats lay def. ñu voté constitution bi 2001. ñu ne ko loi bi nga koy defee mënoo ko appliquer sa bopp. mooy moom moo ko def. kii nag bi mu ñëwee li mu mënta appliquer boppam mooy wàññi gi. te loolu sax nag mënoo koo appliquer maanaam bokk ci lañ la wax waaye amul teewul am na foofu bu la neexoon. nga def des élections anticipées pour wàccoog sa kàddu. effectivement parce que kàddu kilifa war naa def lépp ba tax mu kii ak kàddoom gis nga wàcc say këri doom sa doom di jooy nga naan ko noppil dinaa la jëndal bal te jëndaloo ko sax fen nga ko. effectivement dañ may nettali démb sama sëriñ bu baax ba sëñ Cheikh Mbacke yàlla na ko yàlla yërëm. jéggal ko dolli ko yërmande ci kawam. ñu ne daa amoon bi mu nekkee ci tawet ji doon jàpp yoonu tugal daa am doomam jooj dafa waroon a jëli rendez-vous. doomam ju baax ndeysaan maa ngi ko ziar. mu ne sëñ bi la bëgg a dem. su demul ci sëñ bi du faju ji du jëli wa rendez-vous ñu woo sëñ bi ne ko diw de nee na yow la bëgg a gis léegi nag dañoo xalaatoon daal di koy wax daal ne ko ci yow lañ koy indi ba mu dugg ci oto bi ñu yóbbu ko fañ koy faje mu ne dënn ba mu yàgg mu ne ko ci man la jëm te jëmul ci man de day niru ay wor ne ko ci man la jëm te jëmul ci man day niru ay wor ci sa doom joo xam ne ni dafa war a faju mooy li nit ñi naan fen wuy defar man nag mosuma gëm fen wuy defar man sëñ Cheikh Daal Rahman sama sëriñ sama royuwaay lii la taxawee loolu mooy jëfi kilifa dëgg mooy te loolu day bokk ci li ñu yonente bi jàngal muy kilifa moom ak lu mën a am moom bul fen da nga jàpp ne Macky Sall fi mu toll nii du respecté kàddoom ñàkk a fonk kàddoom kay waxagul ci mandat bi de waaw déet ma ne weesu ci candidature bi waaw moom laa ñëwaguñ ci candidature bi dañoo toll ci lam fi ma toll nii maa ngi ci 2017 waaw da nga may bàyyi ma toog 2017 ñu lijjanti koo pare waaw ok léegi nag bi 2017 jotee dafa waroon def li ñuy wax élection anticipée ne mbooloo mi kat maa leen woo wax dëgg yàlla am lii dama koo waxoon nag conseil constitutionnel nee na ma nangam ak nangam waaye kon faaw ñu def ko ndax sama kàddu kii woon def élection anticipée yoon nangu na ko. effectivement gis nga man damay kuy bëgg di dellu ci démb dafa amoon benn buur ku ñuy wax dee calawlaw Fall. moom ak Lat Sukaabe mi nga xam ne moo doon teeñ ci Bawol ñoo dajeek nguur ñoo tolloo nguur. kii doon teeñ kii doon dammeel. léegi nag mu amoon benn buur bu nekkoon Jolof ñu destitué ko. ba pare mu daw génn morom ji bëgg koo rey bi moom ka ko destitué bëggee rey nag xam ne mi ngi Kajoor làqat ci dee calawlaw Fall mu war ko faa fekk Kajoor allié ak Bawol ñu def benn say ak beneen buur ba fa làqatu maanaam ñett daal ñu war a sot kooku jàkkaarloog moom nag xeex ak moom ba mu replier waaw léegi nag ñu wéy léegi nag buur bale moom comme fa la nekkoon agilé foofu ci Kajoor tàmbali naa jege buur bi ndax comme buur la woon tàmbali naa jege dammeel dee calawlaw Fall ba miin ko waaye dammeel boobu ak silmaxa da koo dab maanaam bët yi tàmbali di gisatuñu ñi ko jege rek xam nañ ko nag waaye du ñëpp ko xam mi ngi woyoon di diriger dëkk bi léegi nag buur boobu ko jege ci boppam yëg loolu daal di ñëw dey si ko ndànk teeñ Lat Sukaabe bi mu ko waxee teeñ Lat Sukaabe jàppoon na ne bu ko waxee Lat Sukaabe da koy wàccee moom xaj na jox ko fal ko teeñ Lat Sukaabe daal di ñëw ba
gisanteeg ñëw Kajoor di gisanteeg dee Jalawloo Fall ne ko yow kat constitution bi nga xam ne moom la Kajoor am ak Bawal. waaw dafa ne ku newul jar doo leen jiiti jar mooy da ngay am wéru bët wéru nopp wéru jëmmu xel lépp. waaw te lii ngay def constitution bi da koo bañ mu ne waaw loolu de ay la yoon dëgg la ñi ko xam bariwut. ne ko nu may def nag mu ne ko nit ñi yaa leen jiite bëgg nañ la woo leen nga wax leen dëgg. mu daal di dajale Kajoor bañ daje mu ne leen yéen a ma joxoon kat kay gi ma jiite ko. waaw doon seen njiit doon dammeel te dam naa ba samay bët a ngi naqari te dañ constitution bi kat dane woon ku newul jar doo jiite. waaw Kajoor gën koo bëgg ne daal ñoom am ci ñu ne sax dañ ko war a bàyyi mu jiite ñu ne déet dañ tënku nag ci li constitution bi waxoon. kon kuy warul jiite léegi nag moom ñu laaj ko kan la am yéenay teg ko fi mu daal di xool ngor gi nga xam ne moom la ko Lat Sukaabe ji ci ñëw wax ko jéemul ñëw néewal ko doole mu ne nañu jël xam nga Kajoor ñoom li ëpp ci buuri Kajoor yi daan nañu doon buur Kajoor sax daal di ñëw xeex seeg waa Bawal jël teeñ gi. waaw mbir mi nga dooree ca Amari Ngoone Sebel ndax Amari Ngoone Sebel Njaay mi ndayam moom Ñoxor Njaay bi njëkk a doon teeñ ci Bawal ñoo bokk. maanaam Ñoxor Njaay nijaayam la. moom nag bi mu doon bàyyam Déthié Fu Njóogo mi nga xam ne juróom benn fan la def ci jal bi moom dafa toog 44 dafa toog bi mu toogee ñu tegaat ci ay jamono yu néew nijaayam Ñoxor Njaay faatu bi mu ñëwee dajal ko ba noppi ci la ko waa Bawal ne ko na yaa jëlaale teeñ gi moom mu nekk dammeel teeñ. léegi nag bi ñu ñëwaatee nag ba ci jamono yi Lat Sukaabe nekk teeñ ci Bawal. fële tamit dammeel bële tamit ki ñu war koo remplacer. nga xam ne kële rek maanaam Amari Ngoone Sebel rek moo ko jëlut ci luy xeex. waaye Lat Sukaabe mii ma lay wax moom moo njëkk a doon teeñ teg ci ndammeel. teg ko ci xeex. waaw bi mu kiyee nag kee daal di dajale Kajoor daal di wàcce tekki ndombal tànkam nag. moom dañoo fal teeñ Lat Sukaabe ñu dollil ko ci ndammeel gi kon nga xam ne moom mooy teeñ. dammeel foofu ngay xamee ne ngor ni mu amee solo. lu mu la mayut du la ko xañ. moo tax fii ku fi xamut réew mi rek yaay def yenn erreur moo tax ma ne Macky Sall ca 2017. dafa waroon a ba. daal waroon a def élection anticipée mën na koo gañe bu boobaa te li mu waxoon lay def. léegi nag lii wàllum ngor googu ngay wax moom wax na ne ci ligne de guerrier la bokk moom daanaka tagg na fi boppam daal. moom de man de kenn ku sant Sall ku nekk buur. kenn dala laa xam ku ñuy wax Xaadi Njaay Sall. Xaadi Njaay Sall moomu jamonoy Biram Yaasin nag ak ba ci sax Maajoor Fatim Ngol lañ mi bàyyi Biram Yaasin yaakaar naa fekkante nañ fi waaye daal li wërte wër mooy fekk na fi Biram Yaasin ba fekk fi Déthié Maram fekk fi Njaay Faali léegi nag xam nga Biram Yaasin bi mu saayee ndayam Yaasin mbuubu Biram Yaasin ku ñuy wax Déthié Maram moo ko wuutu ci ndammeel gi Déthié Maram moomu daa ñëw ci dammeel gi folli ndayam ju ndaw ji ñuy wax Yaasin boobu fal ndayi boppam Maram waaw bi mu falee Maram nag Yaasin boobu loolu metti ko Yaasin boobu moom mayoon na doomam ku ñuy wax Anta mu yooyu Anta Yaasin Xaari Njaay Sàll mii ma lay wax léegi nag Xaari Njaay Sàll moom ab xaari la woon donte na ma nga dëkkoon ca fa ñuy wax Gédé ca Fuuta ab xaari la woon da doon ñëw di àtte si ci Kajoor parce que ñoom gis nga buur yi ñu fi nekk nii jurisprudence islamique dañ ko fonkoon li ñuy doon pour dañuy wut xaari bu leen di àtteel ci diine kon du ñu moroom ñii ñëpp te pourtant loo wax ñu jël ceddo gi di leen bonal dinaa ci ñëw léegi nag bi nga xamee ne Déthié Maram toog na ñaari at Xaari Njaay Sàll Yaasin bu fekki ko wax ko ne ko daal dafa ñëw li ma kii faloon ak yëpp daal mu nangu ko léegi moom mu andi ay dongaam wala mbooloom ñu àndandoo xareb Yaasin boobu ñu dal ci kaw Déthié Maram rey ko mu toog pexey jigéen moom mu kii léegi bi kooku faatoo Xaari Njaay Sàll moom bëgg a toog nekk dammeel ndax am na jabari Linguère Yaasin boobu nag ne ko du ci dal ndax yow fii moom Kajoor ci juróom-ñaari néeg yi ku ci bokkul muy néegub géej mu yooyu néegub géej wagadu gelawaar yi ba ñuy juróom-ñaar bokkoo ci kon doo falu mu ne ko kon la ñuy fal mu ne leen Njaay Faali ñu fal Njaay Faali waaye teewut xaari bi moom xel mi yëpp nekk ci siège buur siège dammeel gi mu outrepassé ses prérogatives ay taalibeem ñëw fekk Njaay Faali mandi jullit buy mandi kay bu fekkee ne dangaa doon jullit bu wayee di rek man ngaa mandi waaye ñu jàpp rey foo ko teg ñu ne da doon naan buy àtte lislaam gën a juunu ca la Yaasin boobu yónnee Saalum
booba doomi jëkkëram ji jawoon Maajoor Fatim Gol lañ ko bi nga xamee ne baayam daaw dem ba génne woon na ko mu exilé ci Saalum amoon na fa bant ku ñuy wax buur ma xureeja jooja Juuf ndaw la mu ne ko nekkoon na daal di ñëw ndax kii fi bëgg a falu ab xaadi la fi woon rek bokkul ci lignée familiale ko waru fee falu ci la ma xureeja jooja Juuf mu ñëw rey xaadi Njaay Sàll mujjut falu dañ koo rey ma mujjut falu dañ koo rey ci la ma xuree ba neewoon naa la Amari Ngoone Sabel moo njëkk a nekk dammeel ba noppi nekk teeñ daal lay wax Lat Sukaay moo njëkk a nekk teeñ teg ci nekk dammeel keneen a ngi nii koo xam ne nii ma xuree joojo Juuf nekkoon buur Saalum ba noppi teg ci dammeel ñett ñii rek ñoo def ñoo ko defee noonu record boobu voilà battre record boobu moo tax réew mi ku ko xamul rek yaay ki gis nga Macky dafa war a rek gore te jàpp naa ne su introsé histoire du def lu may gore kon nag buy wax gëréem man naa am nag fen parce que ñun ñëpp man li ma gëm mooy ñoo ñëpp suñuy maam lañ Xaadi Njaay Sàll ak Lat Joor ak ñëpp suñuy maam lañ nit da nga gis ku def jaloore teewul muy suñu maam nit dina di def safaan boobu nag dañuy moytu ëllëg mu mën ñoo yóbbu ñun ci def safaan ki def dalooleer tamit ñu koy roy ci jaloore ji mu def ndax jom ji nga xam ne tey moom la sëñ Touba def jaay ko tubaab bi wutale wu ma ko même bu fi yeggul jom ji goney bawol yi def ci jamonoy corona bi fipp gi sëñ bi fipp woon rek la may fàttali moo tax bawol moom gone di fi fipp loolu la gars yi bañ de tudd sëñ bi di man de gëm naa ne nii ma mel fulla ji ma am maanaam xaj na kiiwu ma de waaye ragaluma ku dul yàlla nag man loolu laa gëm te loolu moom bu ma koy jël du sori sëñ Cheikh Daar Rahman bari na jikko yooyu mel ni moom nag daa jafe waaye man de lu bari moom laa ci roy te xam naa ne sëñ Cheikh Daar Rahman moom li mu am yëpp fi mu ko royee ci mooy maamam sëñ Touba ak maamam Lat Joor ñi fi nekk man moo tax ceddo gi man ku laalu ci ceddo sax daanaka maanaam man fi ma jokk fi ma jokk sax boo leen toppee da ngay daal gis ne dañoo laal ci ceddo gi waaw léegi campagne de diabolisation bi nga xam ne temps yi nemmeeku nañ ko ci réew mi ñuy wax ñi nga xam ne ñooy waa Pastef daanaka bari na ñoo xam ne duñ tudd seen tur sax waaye da ngay xam ne ci ñoom la ñuy wax campagne boobu ndaka koo gisee loolu mënul jàll man damay wax ne Pastef mooy c'est le Sénégal en miniature gis nga nekk gi ñu nekkoon l'islam nag li may waxaat fii rek ma delluwaat démb ba tey di nga ma ko may waaw ndax démb kërug delluwaay la waaye du kërug dëkkuwaay waaye kërug delluwaay la faaw ñu fay dellu gis nga l'islam bi muy dugg fii 9e siècle Macky Sall sax mi ngi koy wax ay 1000 et quelques années loolu du lu tuuti l'islam ñun dugg fii 1700 gii ñu bëgg àppal commençant maa ngi dégg sax démb ay Xaadim Busoog ay kii di ko wax bay wax ci waxu ay ñoom Cheikh Omar ak nu mu tudd ci beneen turu suñ maami pulaar boobu laay fàtte ñooñu l'islam tàmbalewul ci ñoom dinaa ci ñëw l'islam ci ñi mu tàmbale tey yaa ngi dégg ku lay wax war jaabeeg ay ñoom Kaya Maga Cissé yu demee noonu gis nga ñooñu ceddo yooyu ñuy buur yi ci ñoom la l'islam jaar bi l'islam ñëwee jaar ci ñoom l'islam projet de société la fu mu la fekk bu la fekkee fukk yu baax sa juróom-ñeent fukki bon da lay wax ne yow kat bàyyil juróom-ñeent fukk yu bon yi te téye sa fukk yu baax yi fexee dabu ji am téeméer su la fekkee ak juróom-benn fukk yu baax it mu fexe nga am ñeent fukk yu baax yi ci topp bàyyi yu bon yi noonu la demee kon l'islam dama naan bi ñu fi duggee jikko yu rafet yu baax la ñu fekkee waaye da koo yokk ndax tey arab yi da nga dégg ci ñu lay wax ne dañ daan rey seeni doom di suul waaw yu jigéen da nga gis sax oustaz bu taxaw fii di xutba naan jigéen ñi war ngeen a sant l'islam ndax dañ leen daan rey di suul fan lañ leen daan reyee di suul du ci réewum ñuule yi yëpp du ci Afrique ñuule moom bu daan def pratique yooyu amul fii buur yu jigéen sax dañ ko fi daan am kon ñun amuñ jafe-jafe boobu ñay rey di suul nañ leen wax loolu suñu demee conférence ak ñoom foofu nañ wax ak ñoom waaye fii ku fi toog ci amphithéâtre wala di wax ak mbool wala toog ci télé naan war ngeen a sant l'islam ña lay déglu dañ laa war a wax ne la doxal ca àll ba pour ne pas dire doxal ci xaj ndax fii kenn reyu fi di suul sa doom ji jigéen ngir ragal ñàkk ñun suñu doom yi jigéen yi sax ñoom lañ gën a waggar ba ci suñu yar nii sax yow soo amee doom ji jigéen ni nga koy fiiree du bokk ak bu góor ba ni ngay waggaree ci moom du bokk ak bu góor ba li ngay man ci moom da ngay gis sañu ne doom ji jigéen mooy xaritu baay ba waaw loolu daf ñoo topp léegi nag bi l'islam ñëwee jaar ci buur yi dama lay jox exemple rek mi ngi mel ni Macky Sall bi mu faloo 2012 ñun ñëpp ñu nekkoon i athée ba 2015 mu dugg ci l'islam waaw bi mu duggee ci l'islam
yim doon def traque des biens mal acquis yim doon def te da ko doon def ci jaay doole yëpp mu bakku daal di parparloo gi mu doon def commencé fal njabootam rek mu bakku teg mbir mi ci yoon jukko ju rafet jooju su ko defee moom Macky Sall soxlawut mu naan nit ñi dugg leen ci diine déedéet nit ñi ñooy xamandoo ne kii dugg lu baax la ndax gën nañoo gis seen bopp ci nguur yi noonu nag lañ duggee ci lislaam ci lu ñu forcé wut xam nga lislaam fatxu yu bëri yaa ngi gis ubbi yooyu ci ginnaaw yonent bi la am mooy nga gis ñu dem ba ubbi fu mel ni lislaam maxarakat andalusi ak yooyu yooyu bi ñu fa duggee diine dañ ko islamiser mais bi ñu demee diir l'islam tàmbalee kii yooyu ñooñu dañaa jëlaat diine ji sànni leen te moo ne ba fa l'islam di dugg fa diine ji rek duggaa na fa xam-xamu màndaxe muy ci wàllu mathématique duggee na fa ci xam-xamu faj ak xam-xamu melaw suuf muy géographie ak yu demee noonu xam-xamu yëpp mu duggaale ko waaye dañoo téye xam-xam bi delloo leen seen diine ne leen téye leen loola nag laa ikraaha fii diine jooju day daal di ñëwaat mooy nit kenn waru ko forcer ci yenn yi kon lan moo tax kon ñoom ñu doon dem di forcer ji nit di taxaw di xareeg yow pour nga nekk l'islam léegi nag boo xoolee ñun ginnaaw forcer wuñ ñu moo tax diine ji teel fee dugg bi fi duggee buur yi ñoom seen njaboot ak ñëpp doon jullit après ñëpp doon jullit léegi lan moo fay am mooy wut ay borom xam-xam yu dem gëstu ji fiq gëstu ji xam-xam yooyu yëpp léegi nag yooyu nag biñ ko amee ñu tàmbalee jàngalante am ñoo xam ne jàng ak jàngale rek lañ jagoo ci lañ jur ci la ñuy jëlantey soxna ak yu demee noonu mi ngi mel ni nga ne diggante Mbàkke ak Buso maam nga dem Fuuta dégg ñi wax ñi naan ñi ay tooroodo leen wala nag maam ñooñu seen métier mooy loolu waaye teewut kii dib tëgg ñeeñalkat yi maam ñeeñooy ak yooyu teewul kii dib tëgg wala ki dib lawbe teewu ko dib julit mu ngi mel ni man saa wolof mii rek sama rakk jooj moom saa yu xëyee mi ngi ci téere yi di lëx-lëx yi suñu Xaadim Njaay maa ngi koy ziar ak yu demee doon ma joxe exemple ci moom mu dem daara ak yooyu man teewul ma dem daara waaye bi ma dem maa ngi liggéey leneen soxlawu ma toog sama biir place yor kaamil bi di ko tijji fu ci nekk di ko tari dama koy ubbi rek barkeelu ci ak yu demee noonu ak li may jullee teewu ma dib julit léegi nag looloo tax qualification bi ñu am commencé wax ceddo gi teewul buur yi ma fi wax xam nga Kajoor maa ngi la wax fii yëpp amul koo xam ne rek nekkoo woon ab julit ci ñoom waaw léegi loolu day daal di ñëw ci mbir moo tax nit ñi faaw ñu jéem a wàccaat sur terre xam ne li yonent bi wax maa ngi sax waxaale ci débat foofu sax laay duggee ci débat wu jàkkaarloo bi démb diggante Xaadim Buso ak Imam Dramé te Imam Dramé mu mere ko lool ndax débat bi débat am la woon waaye dafa am fu mu mujj dugg foo xam ne fa la yàq débat am man baat bi mu wax te Sarl taxaw Sarl Fay taxaw mu wax ko baat bi mu wax nii bi yéen di wax xayrukum man taalamal Qur'aan wa amalahu jooju muy wax yaakaar naa mi ngi ci hadis 527 Sahih Bukhari la nekk loolu xam nga yonent bu jàkkaarloog aw nit ay jullit ne leen ki gën ci yéen mooy ki jàng ba noppi di ko jàngale loolu day soññee mi ngi mel ni sëñ bi li mu wax ci bernde koy wax ne màggal gi nangam bernde loolu da ngay gis ne murid yi la ko waxal donte ne keneen ku dul murid mën nga cee barkeelu léegi nag boo demee ci ndaje moo xam ne yaa ngi fa fekk catholique fekk fa ñëpp naan ki gën ci yéen moo gën ci kiy jàngale alxuraan di ko jàng te alors catholique bi jàng nga ne ko yow di wala gën ak yooyu kooku yaa tooñ waaw franchement moo tax foofu ci saa si bu ma doon moom débat bi damay dugg foofu rek moo tax moom jekku na Xaadim Buso trop parce que Xaadim Buso après bi muy waxaat bay indi kii yooyu di ko wax ci français Xaadim Buso naan ko wax ko ci arabe dama dégg ko ci arabe mu wax ko Dramé récupéré waat na débat bi am na nag ñoo xam ne maa ngi leen di kii sama mbokk mi Abdou Sill mu bind ne léegi daal min bari yi ñu ngi ko nangam man ànduma fekk moom fa xalaat man li ma gëm mooy imaam yeeg sëriñ daara gi yëpp dugg ci politique lu rafet la waaye nag politique dafa jar formation gis nga loolu ko Bamba Kassé di wax naan ko doyen Sare nangam loolu bu mu ko xeeb sëñ Sare moom Moustapha Sare waaw moo ëpp liggéey Pastef man dama naan bu ma doon moom du ma dem ci débat gis nga liñ taas biñ ko jox muy formation ci parti politique daaray Seex Anta jooju daf ko war a jëmmal di ci former nit mën ngaa am juróom benn fukki at ñëw ci parti politique da ngaa soxla formation loo foon da nga ko soxla man mii di wax ak yow sama formation ki ko def mooy Alinaar Njaay topp Clédor Sène ak ñeneen ñoo xam ne bëgguma tudd seen tur comme ñi ñoom ñoo nekk ay niti public laata loolu fi ma nekkoon muy Daar Rahman mën naa ne ci wàllu àdduna sëñ Cheikh Daar Rahman moo ma ci formé wolof moo ma ci njëkk a beqi
baatu laata dama ko daan yàq may jóge Mbuur naan laataka bés ma koy wax ci biir gone yi mu woo ma ñëw mu ne ma luy laataka ma nekk xiim-xiimal mu ne ma laata lees di wax ma di ko wax waaye amoon na ci daara ji koo xam ne Baye Fall la woon nekkoon benn intellectuel ñëw fare Daaru Rahman topp sëñ Seex ku ñuy wax mbay lay ci wàllu àdduna li ci ëpp waajooju moo ma ko xamal ma ubbiku ci àdduna xam nga daaru dafa doon benn genre melting pot man Daaru Rahman ci taax laa juddoo yaroo fa bay xaw a dëgër tuuti waaye antenne parabole maa ngi ko njëkk a gisee ci village boo xam ne ni Daaru Rahman la ñaata kilomètre laa dox ba ñëw di doog a teg bët parabole kon sëñ Seex ci wàllu àdduna boo nekkoon ci keppaaram da ngay sax yaroo lool jamaat nag ci biti bi ma demee dajanteeg Ali Naar ak ku ma wax Kiladoor ak yooyu kon Imam Dramé na mu defoon tey laxas jàngi wala ñu yóbbu ko mu jàngi bu mu xeeb li ko Bamba Kassé wax na dem Moustapha Sarré mi yore daaray Seex Anta loofoon leen ci loolu ndax xam-xam du doy te parti politique yi loolu dañ ko daan def muy PDS muy parti socialiste Pastef bi ñuy doog a toog du woon Moustapha Sarré Idrissa Diallo la woon Idrissa Diallo te kooku ab étant parti socialiste la nekkoon moo nekkoon maire Dalifort fii la Ousmane Sonko ñoom ñoo daan formé waa Pastef yi te kon Ousmane Sonko soxla woon na xam-xam soxla woon na loo xam ne nii ci wàllu politique dañ leen di ndax politique maanaam man tey bu doon sport ma ne mooy sama sport favori man daf ma neex sport man bu nit di politique même boo nekkee tey sama adversaire maam koo xam ne neexoo ma nga nekk benn waa bennoo di débattre man am na Mouhamed Thiam mooy frère Ourey Thiam boobu waaw affaire la mais dama koy déglu parce que xam nga nit man nga dañuy wax ne dëgg gu ñu organisé wut fen wu ñu organisé sax daf koy gën a jaar yoon waajooju dama koy déglu ndax dama xam ne xam-xam lay waxee li ci moom laa soxla nan lay maanaam tey bu waxoon ba nga dugal ko ci kàmbu nan lay génnaate te loolu ay kii la ay méthode la yu ñuy def ay tactique la yu ñuy def ndax politique du leneen lu c'est l'art de gérer la cité bu dee l'islam nag mooy bul sax wax lu dul dëgg wala ay demee man politique ci l'islam moom donte ne ni mu ko waxee moom Imam Dramé ne ko yonent bi ma formé nangam affaire mais bu fekkoon formation yonent la dëgg comme ni mu koy waxee yonent bi comme ni ko Xaadim Bousso waxee bi mu duggee Médina am nañu fa fekkoon ñuy ay julit ak ñu dul julit nangam yu demee noonu kon loolu man wax dëgg yàlla man dama ko naw man Imam Dramé mais weesoo gut te ñoom ñëpp gis nga suñu làkk wi nañ ko def farata di ci jàng weesoo gut ndax daf lay may nga gën a am baataan gis nga boo dooneem pànk da ngay fexe am ay baataan mooy vocabulaire ci wolof boo ci peegee yu bari li nga war a wax saa yooyu wax rek day mel ni day yulliku ci yow boo gisee ku mel ni Sëñ Abdou Lahad bu daan wax mel ni tontu yi dafa bar comme man xam nga dañuy naan nit tey boo teeyul nangam Sëñ Abdou Lahad dafa baroon man mii noonu laa mel mais baat yi ñëw nga xam ne dafa la jege boo soxla rek xëcc ci indi daf lay dimbale man ngaa teey nag di ba bëgg a dee te teewul boo amul baataan du dara tey tontu luñ la jox rek mën nañ koo jël gis nga jàng du wees dafa am góor gu sant Mbaw bi Ousmane Sonko demee Yoof mu ne ko dama lay dénk ñaar yoo xam ne borom tool daf koo war di bàyyi xel mu ne ko tool daa amub janj tool daa amu xur tool daa amub ñag tool daa am ndaaj ñaama maanaam mooy garab gu mag ay garab yu mag daa am nit ay ñax ay garab yu ndaw mu ne ko janj yi mooy ñi nga jàngandool te ñi borom xam-xam am ko ni yow te li la yàlla fi la yàlla tegu leen fa wala lim la mayu leen ko del faral di diisoog ñoom ndax ñooñu booy diisoog ñoom suñ génnee yëngal seeni karawaat naan sa waay de jàmbaar la waaye du def lu ma ump sag la maanaam loolu mu ne ko ñooñu nga leen di bàyyi xel muy jànj bi mu ne ko tool daa am taataa muy aw xur mu ne ko bul ko maasale dana ko bul maasale jànj bi ndax mooy ñooñu ma lay wax waaye nee na ko taataa bi xur woowu bul ko maasale ndax bàyyi ko muy taa sa jur gu ndaw di ca naan mu ne ko taataa boobu nag mooy worom alal yi ci biir dëkk bi te mën laa yàqal te it mën laa defaral mu ne ko ñooñu dee leen bàyyi xel mu ne ko waaye ñag bi dee ko bàyyi xel ñag bi mooy kilifa diine yi ne ko waaye garab yu mag yi nag mu ne ko am mu ne ko mooy borom ndombay tànk yi loolu mooy juge yeeg avocat yeeg expert en nangam ak en zoologie en nangam mooy garab gu mag gi mu ne ko garab yu ndaw yi nag ak ñax yeeg garab yu ndaw ya fa nekk nag muy gàtt mu ne ko ñooñu nag ñooy mbooloo mi nga xam ne ñoo ngay kii gis nga loolu xoolal bind boobu
vidéo boobu bi ma dégloo keroog discours Yoff bi li kii dem yëpp di wax ak yëpp. la Ousmane Sonko wax ak la sëñ ba wax ak yëpp lépp amul dara lu ma ci jël denc li góor googu wax dong laa ci jël. ndax loolu ma ci amal njariñ li Ousmane Sonko wax man laata mu koy wax tontu woowu mu tontu moom laa doon tontu li ko sëñ boobu wax convaincre ma. bien sûr parce que problème bi mooy. moom man convaincre parce que gis nga man. porte-parole yi yàlla xam na ne dañu war di gën a ubbiku. effectivement ndax li ñu leen jox tentation bi day bari waxuma ne noonu lay doxee nag. mais porte-parole yi ñi nekk Sénégal dama gis ne ci seen famille. waaw ñoo ci gën a nekk en l'aise xalifa yi sax porte-parole yi leen gën a nekk en l'aise te gis nga fii jamono toll tey loolu ko Ousmane Sonko wax mooy jàmm ji maanaam tey ñu ne la ci élection yi nga mën a amee nangam yooyu. waa d'accord mais kii bu ñu ko tënkee ba demul ci élection yi nag bala nga ne naam ne fa. li ko Sonko tontu loolu mooy tontu bi xam naa ko te la mu wax man bu doon man maa nekk porte-parole du ma ko wax. parce que tey problème mënoo jël kii ñu jël ko bëgg koo def ni nag wa ñu yóbbu ci daral pare koo rey. nga ne ko noo demal rek ba ca élection yi bu laata élection yi bu ñu ko reyee ndax dana ko fekkee. du ko fekkee. moom nag bi ko ci loolu Ousmane Sonko interpellé na ko ci. waaw non moom laa foofu ñuy jëm fa lañ bëggul ma egg. fa lañ bëggul ma egg fa moo tax nag baat bi. mais moom tontuwaat na ko nee na ko da ngay wékku ci yàlla parce que lu yàlla dogal ci yow kenn mënu koo fa yàlla. waaw yàlla bay sa tool yàlla mën naa saxal garab. ndax am na garab yoo xam ne fii la fekk. waaye yàlla nawet bu jotee. buy waaj a jot. dana upp ba nga xam ne yaa ngi ci jamono yu ruuj du la ruujal de yaay ruuj. waaw soo ruujee ba noppi. mu taw. waaye bu tawee ndax yàllaa lay jiyal du la jiyal. yaay jiyal sa bopp. boo jiyee ba noppi ñax mi ba gàncax gi jóg. ñax ya ca peggal ba. soo ko fa bàyyi ñu màggandoog gàncax gi. ñoom ñooy rey gàncax gi du sakkan. faaw nga bay te boo bayee boo juumee daggaale gàncax. kon da ngay fexee mën a bay yooyu yëpp yàllaa la koy yooyu yëpp yaa koy defal sa bopp. ginnaaw bu la yàlla joxem kii waaye boo bayee ba mu màgg ba dugub ji génn. ndax yàllaa lay góobal. déedéet du la góobal yaay góob. ndax boo góobee ba wàcc foofu ndax moom moo lay defal loo ay sibaar. di la ko dajaleel déedéet du la dajaleel. yaay kii. ndax ba ñoral jotee ñoral na ba wowal jotee wowal na waaye bu nekkee ca dàgg ja nga war a bojj ndax yàllaa lay bojjal doo bojju. boo bojjee ba mu set ndax yàlla moo lay walal déedéet du la walal yaay wal. ndax bu la walalee jigéen gi ndax jigéen gi yàllaa koy mooñal sunguf si ndax yàllaa koy mooñal déedéet mooy mooñ. bu génnee karaw li bëgg def fonde ndax yàllaa koy toggal fonde bi yàlla du la ko toggal te boo dof loo sax doom taxaw ci wet gi sax te boo ko wasul was yu baax sax ci cin wi. ndax was ñett la bu beppi koo lakk sa doom mbaa mu lakk la. ñaata jigéen ñooy togg te togge wuñ ko nuñ ko diw gi lakk leen. waaw ana yàlla. gis nga yàlla laay dañ ko maanaam du dañ koy xam moom. li mu sàkk. waaw ngay jéem a xam environnement bi. moo tax loolu mu interpellé waat ba tey damyee la moo tax wax dafa jafe. waaw te porte parole yi war nañuy gën a. xam naa ne daal arab bi maîtriser dañ ko lool. waaye réew mi. muy politiciens yeeg nit diine yu bëri dañ ko desee maîtriser. mais est-ce que du ñoom comme dañ leen di woowee régulateurs sociaux du ñu woote jàmm rek te woote jàmm mooy bëgg lépp dal tamit. waaw non xam nga tey bu dee man voilà xam nga tey sëñ kii nu mu tudd imam bi. libaas la yaakaar naa. waaw ni mu waxee ak Antoine Diome. waaw ne ko jàmm nit a koy njëkk a indi ci boppam. loolu wax bu Antoine Diome moom la waaye wax bu Ousmane Sonko moom la. effectivement parce que Ousmane Sonko buy woo nit ñi tamit war na bàyyi xel ñi muy woo. war na bàyyi li mu leen di def la war na bàyyi waaye Macky Sall la ko war a gën a bàyyi loolu moom mi ñu dénk dëkk bi. ba pare ngay jël nit ki di ko utam mu bañ a bokk. loolu interpellé na ñëpp watewul taxaas mu dem wet. moom imam boobu man moo tax fi mu toll nii yàlla xam na ne man tey yàlla xam ne suñ porte parole yi ñu am yëpp. këru diine yëpp nag laa wax. bàyyiwuma kenn. su ma sañoon dootul nekk porte parole permanent. maam day nekk porte parole du jour maanaam far ba bés bi far ba mooy porte parole. boobu bés bi. bés bi daal ñëw na ñu xool xam ne diw de yell na fa ñu ne sëñ Modou Lo Ngaabu mii de wet gi mën na fee waxe mu jóg wax ak ñoom. wala tey ñu ne fii de ñu kii nangam nag diw de daal joxoñ kenn mu waxe waaye bu xasee nekk permanent rek. tentation yi day bari même yow loo jub gars yi danañ la ji parce que bu ñu ñëwee tey dañ koy tuddee waxu àddiya. waaw ñëw jox la daal di ñëwaat juugal la ak yooyu mën naa dem ba dafa am benn waay boo xam ne nee na dafa mas a dem ci benn séminaire kenn mënu leen a jënd nag. nee na dafa mas a dem ci benn séminaire
nee na mu jékki-jékki bi séminaire bi passé rek ñu jël benn enveloppe kii ku nekk ñu joxe enveloppe nangam ni enveloppe da nga yaakaar ay papier ñoo ci nekk. nekk tey ay papier brochure nekk na ci waaye ci biir plus de 10 millions mi ngi ci. nee na tas nañ bi ma xoolee ay këyit rek laa gis bi mu yeggee këram mu xool gis xaalisam ci. léegi nee na yow xaalis boobu boo ko bëggee delloo sax fan ngay jaar pour delloo ko. effectivement moo tax tentation yi dafa bari ci mbir mi man moo tax fi ñu toll nii même bu dul ni mu mel nii lu ñu war di waajal la ndax porte parole nag boo koy xool yàggul ci yoon yii de. déedéet man sëñ Abdou Aziz Junior laa gisoon koo xam ne ku yàgg doon porte parole te kooku ni mu ko daan defee da ngay xam ne kii njàccaar la. njàccaar dëgg dana jar ak loo ko mën a waxal loolu ginnaaw bi nag ñun après la affaire yi tàmbali di ñëw nii. su may wax nag waxuma comme tey boo jëmoon bu dee ci ñun li ñu ñeel laay wax jamonoy sëñ Saliou am na ñu jàpp ne sëñ Moustapha Saliou la wala danga doon ami jamono rek mu mën a jël kàddu gi di wax wala jamono yi ku mel ni son yi bu Cissé wax wala jamono yi ku mel ni ki nekkoon chef de village bi wax ak yu demee noonu d'autant plus que sax sëñ Saliou bu daan wax yenn saa yi dooy dégg li muy wax bu baax ak yu demee noonu loolu daf ciy nekk jàngat la rek man damaa jàpp ne rek yéene bi mën naa rafet mën nañoo baax nañ ak lépp parce que booy wut mbaax ci ñoom nga koy kii mais problème bi mooy parce que nag problème bi mooy tey bari na foo xam ne xilaafa ga mi ngi woon guy mbind ministre yëpp foofu lañ xamoon waaw tali rite secondaire yi bëri fa nga koy fekk Touba tey jamono bi tey boo fa jaaree noonu ndax dina xumb nam daan xumbe déedéet noonu la mbir mi nekkee kon tey porte parole yaa gi ñoom ngay gis ne ñoom la gars yi di gën a dem na ba sax bu nit ñëwee siyaare sëñ Muntaxa sax boo jaarul ci sëñ Bass nit ñi gisee ko neneen loolu nag tey boo ko doon xool hiérarchiquement tey am na benn waaye di ko tontu Mame Mor Mbaye di tontu Ousmane Sonko naan bi mu ñëwee demul ci sëñ Bass yow sëñ Bass waxuma la yoonu murid rek waaye boo jëloon ci famille sëñ Abdou Khadir bi rek ñaata nit yoo xam ne ay kilifaam lañ bala ngaa yegg ci moom bu doon par ordre hiérarchique nga koy topp foofu ngay njëkkee fii te problème yooyu dem ba posé wu parce que lan c'est le porte parole porte parole day dem ba yow da ngay gis ne yamatul sax ci porte parole rek ak da ngay mën a dem wax ci fu ci nekk buñ gisee day mel ni adjoint xalif mooy taxaw wala yu demee noonu aussi màggal gi ñu doon waxee naa nuyuwut sëñ Bass moom dem na kër xalifa ñoom sëñ Bass magu sëñ Bass dem na fa ba toog am ak moom waxtaan ak yëpp voilà vidéo yaa ngi fi voilà loolu fa nekk mais nag ñi koy wax noonu da ngay gis ne maanaam communication la ñuy def que ça soit muy Xaadim Bousso wala muy keneen ak communication la ñuy def Xaadim Bousso moom dafa am beneen problème boobu bëggoon naa la laaj sax moom nan nga gisee attitude am léegi dafa mel ni bu njëkk da daan toog ci ay émission wax li muy wax mais léegi dafa mel ni tàmmul nañ ko gis muy génn non xam nga man waxuma sax waxu politique yi damay teg ne politique yi xam nga lan moo tàmbalee yàq bi WhatsApp arrivé de WhatsApp ay 2016 nangam am groupe yoo xam ne da ngay fekk ñoo xam ne ay murid la ñuy nekk wala doon ay tijaan wala noonu di ci waxante ci biir mujj gi nag maam ñi ci biir groupe yëpp comme ñëpp ay xolu tasawuf lañ ñoom ñu def benn bloc contre ibaadu yi bu ñuy waxante noonu da nga gis man mas nañ maa dugal ci benn groupe dama ne yar dégg benn ibaab buy taxaw naan ci pas-pas laa aay ma ne fii de du ma fi taxaw ba mu yàgg ma ne xaaral ma déglu ñeneen bi ma déglu ñeneen ñi gis keneen koo xam ne ci kër mag ñi la bokk tàmbulee wax ma gis ni ñuy waxante man ma gis dangay gis tey koo xam ne faay boo gis ci ibaadu yi boo nekkee ci wàllu yi da nga koy yëkkati diw lii mu def nangam yéjji ko ci ñoom it ñuy def la même chose te ñooñu da nga gis tey loo xam ne kooku wax ji ëpp waxi reewande wala dara ci ibaadu yi wala nangam ñu jël kàddu yooyu def ko ci YouTube bi wala commencé koo reeta dugal ko ci Facebook bi te ko koy wax la mu wax bañ tontu ko loolu du ko wax génnewu ko man damaa mas a nekk ci benn clubhouse benn application même bu mel noonu am benn ñoo xam ne ay kémit lañ nee nañu gëmuñu yàlla nee nañ sax firawna lañ jël gëmuñu lislaam boobu ñoom nee nañ firawna mooy moom lañ gëm ak yi demee noonu am oustaz boobu sama xarit la bu ko déggee dina xam dama ko ciy faral di kaañoo sax kooku daal di wax saaga firawna ne firawna mu nangamtaan mi mais kémit yi ñëw fa waa ji jaar fu ko raw la jaar wax tudd yonent bi effectivement ma ne ko nag yow yaa xas lu yonent bi wala te yonent bi tere nañu lii yàlla sax digal na ko ne ko maanaam ñun bu ñuy saaga gëm-gëmu yéefar yi ndax ñoom bu ñuy fayu bu boobaa dañuy sañ a fayu saaga suñ gëm-gëm ñu nit moo tax mbir mi dañoo war a xam rek ne nañ ko delloo ci démb rek dañoo nekk askan woo xam ne gis nga li gars yi wax naan ay la xew dëkk yee nangam li ñu dimbale mooy suñu baax gii nekkoon ci ñun ca ba nga xamee ne nekk gu ñu ay jullit loo xam ne fii la ko lislaam fekk mag ñii ñuy wax tey dañoo yokk lislaam bi mais loolu fi lañ ko fekk muy kalante jóob ak njaay doomu nijaay ak doomu bàjjan kalante pël beeg nangam ak nangam yu demee noonu gis nga ñun
wàcce sa bopp it dafa yàgg a nekk ci ñun rawatina ethnie wolof xam nga wolof ngay gis muy yar doomam bu doom ci jooyee ca nañ daan yare barki démb rek sama jenn rakk maa ngi ko koy wax fekk suñ benn jigéen boo xam ne sama yaay daf ko yar dóor kenn ci doomam mbir mi metti ko bi ma déggee mbir mi ma jël ko téléphone ma ne ko gone bu jooyee ma ne ko bul ne ko ku la dóor wala lu ngeen jote loo def bañ duma la ma saa maam daa wax saa maam daa naa génn jotee koo xam ne làkkat la comme li ñuy tuddee làkkat xam nga wolof moom bu nee làkkat rek mooy koo xam ne tukulóor bi sax pël bi sax wolof jàppewu ko làkkat ak séeréer bi li mu gën a jàppewu làkkat mooy ñi gën a sori nga xam da ngay dem sud bi wala yu demee noonu ñooñu boo jotee ñoom li ñu lay njëkk a wax mooy làkkat du tooñ googu ça ne veut dire que làkkat du tooñ waaye yow la ñuy yar ci ne la kii day parce que làkkat bi yow man ak yow liñ mën a tooñante kalante doomu nijaay doomu bàjjan keneen ki nga xam ne xamut loolu yaroo ci environnement bi li doon tooñ ci man tooñante nii ak yooyu kalante noonu moom mën naa doon saaga ci moom bu ko defee loolu mooy tax ñu ne làkkat du tooñ parce que compréhension bi mooy des loolu dañ koy def pour yar la mais dem na ba nit ñi fi mu toll nii da ngay gis tey ci boo demee ci TikTok bi nga dégg ku naan waaw ñoom sax de xam nañ ne làkkat du tooñ wala nga dégg ko taxaw naan man làkkat laa du ma tooñ loolu kenn du ko wax gis nga nit doo ko wan ne ko maa la gën gis nga baat boobu sax laay delluwaat ci li sëñ Dramé wax gis nga yonent bi bu nee xayrukum man taalamal alxuraan wa amalahu jooju maanaam ki gën ci yéen mooy kiy jàng alxuraan di ko xamle ça ne veut pas dire que benn sëriñ daara day jàng alxuraan di jàngale jànguma alxuraan mu taxaw naan maa la gën moom bu ko defee waxe ko rek ci jamono bi mu naan ma maa la gën moo ma yées waaye ñu ñëw ci discours sëriñ si yaa ngi wax léegi taxawaayu porte-parole yi waaye fan yi dafa mel ni fi ñu leen doon fàkkal ñi ngi leen fay gis ndax dafa mel ni discours yi léegi mi ngi jëm ci diine jeeg ku fi nar a yàq diine jeeg ku na mu njëkkee nag ci Macky Sall mi nga xam ne moo dem ba ca péncum laayeen mu wax ko fa moom léegi dañuy xool Macky Sall mi ko wax ñan la naan islam confrérique islam bu ñu ëndil daf ko yàgg di wax Macky Sall moomu di la wax loolu li mu jox ci suuf Ahmed Lo mi jëmmal li nga xam ne bokkut ak li ñuy wax l'islam confrérique li muy woy l'islam radical te man confrère laa ko jàppee moom Ahmed Lo moomu wax dëgg yàlla ñu ko jox ci suuf gisuma kenn kuñ ko fi jox ca Senghor de nangoo naa ci Sidi Lamine ñu ne li topp Daniel Brottier fi ñuy wax ICAO mooy université kii boobu privé catholique boobu ay Saint-Michel ak suuf si yëpp Senghor a nga ko jox église bi ba mu ko doon wax ak yu demee noonu waaye loolu man képp ku am projet rek tey jàngale ci diine ak yar ak yooyu war nañ la ko jox comme ni ko Ahmed Lo waaye dama li ma ci jublu mooy Macky Sall mi lay wax loolu moo jox Ahmed Lo suuf su yaatu téeréem bi mu mujjee bind bi mu ñëwee bokk na ci ñi ko yenkeewal taxaw kooku moo la koy taxaw wax kilifa diine yi bu ñu nangu ñu jaxase leen bu Macky Sall am adversaire bu mu mënta bëreel ragal ko bëgg koo puus ci ñoom ne ko kii daf leen i xeex kii xeexu leen li muy def programme moo gën a yelloog jëmmal kilifa diine yi jox leen seen gëdd ndax doomu daara yi gis nañ ci seen bopp tey damay wax ne ñii bokk nañ ci ñi yokk stabilité réew mi fi lañ ko fekk suñ sëriñ si ñuy wax sax dafa fekk réew mi stable laata diine di fi dugg moo tax diine ñun mënuñoo tàggale doon ay tareexa ak ay ibaadoog nangam mënuñoo tàqale parce que li ñu bokk moo gën a solide moo gën a ëpp loolu mag ngi toppee ca masiré gu njëkk ba fii waaye dama lay jox ñenn ñii sëñ Sidi Muxtaar bi mu ñëwee ci li ñu lu yàggul dara laay wax loo xam ne boo ko doon taamu tey du romb ay fukki at dafa ne bu ma ko fi déggati maanaam wala bu ko kii fukki at daal boo ko ci nattee fexe ba julli yi du doon benn sëñ Sidi Muxtaar dafa fexe ba loolu mu réussir ko waaye am na jëmm jooj taalibeeb sëñ Tuubaa la muy Babacar Mbuub ànd sàmm jukko yi koo xam ne kuréel gi mu jiitee soo demee fekk fa ibaadu yi fekk fa salafiste yi fekk fa murid yi fekk si tijaan moom muy taalibe murid ñëpp jiital ko te xam ne du parparloo lu mu wax nit ñi topp ci wallaay kooku liggéeyam da nga ko war a gën a ñoŋal xam ne mi ngi liggéeyal sëñ bi maam Cheikh Mbacke mi jiite AIS dañoo bokk daje mooy ci benn kii bi ñuy doon def mooy jamonoy xaw ma phase muun ak mase muun refram bi fi Rihanna di ñëw ndaje moomu maam Cheikh Mbacke fa la ko fekk Ahmed Lo mii fa la ko fekk bis boobu Ahmed Lo ca la doon demee sax pour tege xeer boobu ko Macky Sall di joxe suufam soosu bis boobu maam Cheikh Mbacke jàkkaarloo moom di ko yëjj naan ko yéen a ngi wax booloo bi ak yooyu te ñuy saaga kii ci WhatsApp yi ci nangam ak nangam yooyu ma ne kii moom mi ngi yàq ndaje mi
te la mu def foofu keroog moom mi jiite AIS dafa am loo xam ne gis nga nit ki li leen boole bu xasee taxaw rek xoolal loolu bu ngeen duggee ci biir nag man ngeen koo saafara ci jàmm waaye du xas ak xuloo waaye bi muy wax Ahmed Lo dane tekk pipiwut moo wax la ko fa jël tey buñ gisoon koo xam ne wax nga lu la wàcce bis boobu maam Cheikh Mbacké te pourtant bu ma sañoon moom rek moom moo fay gën a am ndam ndax murid la may minute waaye bi ñëwee ka fa représenté muy doomi sëñ Bay Si Mansour wax ju rafet la fa ñëpp wax joo xam ne nii ju tegu ju rafet lañ wax moom dong laa fa gis la mu wax sax ñaawul ñaaw googu waaye lu xaw a lu mënoon a yàq personnel daal voilà moom moo fa def attaque personnelle du keneen loolu noonu boo ko amee ku mel ni Ababacar Mbuub di ko piloté loolu benn la jullit yi la beneen bi mooy ki ñu dàq a diaboliser muy Ousmane Sonko duggal ci biir parti bi fa ngay mën a fekk ngóogam salafiste ngóogam waxaabit ngóogam murit moom tiijaan moom chrétien ku mel ni kële nu mu tuddati Guy Marius Sagna ak kii Toussaint Manga donte Guy Marius sax boo ci gul Pastef Toussaint Manga ñoo ñoom ñu dajale leen te doo gis ñuy tojantey bopp kon ñooñu ñu ngi bëgg a comprendre maam li ñuy wax Sénégal en miniature dafa daje ci biir Pastef man loolu bokk na ci li nga xam ne seen doxin te ñooñu di la ko waxal nii tey wax dëgg yàlla am koo xam ne tey la nga te wax na ko waxati ko képp koo xam ne yaa ngi ŋàññi l'islam nee na moom ŋàññi mag ñi ŋàññi l'islam la ko jàppi bokkoo ci ñun kon diabolisation bu buñ koy defit bon dañ koy yokk doole rek parce que ndaw ñi li ci neex mooy ndaw ñiy murit dañuy doog a tàmbalee xam dëgg-dëgg ndax nit ñi nag dañoo tàmbalee gën a gëstu sëñ bi léegi nag li ñu daan dajale ci tant yi di ñu wax waxi daanukat soo dugaloon ci tant tey bu ñuy jàng kaamil ñay jàng kaamil buñ séddoowee kenn ku nekk mën ngaa bañ a am lu matab junni maanaam barkeelu yi ñuy def ci kaamil bi mën ngaa bañ a am lu kii bu ñuy paree teg jàng yi teg xasaayir yi kay jàng xasaayir yi fi ñu toll nii bu séddoo ak ñam mel ku ne mën naa bañ a am fukki junni wala nangam waaye bu ñëwee ki nga xam ne waxtaan yi nga xam ne nii mooy yëfu daanukat yi di kii moom la ñuy pour bu fa jógee mën naa mu oto nit ñëw xaaju ci saa si may ko oto nit jox ko dara nangam nag affaire kon nag mbir mi day mel ni kiy jayaate moo ciy gën a gis boppam loolu la nit ñi commencé xam nag moom lañ commencé nand di dund dëgg-dëgg sëñ bi la cay nit mën leen a yóbbu ci ndax mbir mi nag sëñ bi doo nga woote ñi fi nekk ñëpp sëñ bi la ñu gëm dañoo jokkaloo nag ci ñeneen ñi nag man bu ma jokkoo ci yow nag gis la loo xam ne ni dalut sama xel man mbir mi moom mi ngi mel ni autoroute rek mënu may daw 180 fekk kuy daw 60 may taxaw di ali ñëw ci vif laa lay def romb fa jërëjëf Abdoulaye Cissé Saa Wolof dañ lay bàyyi rek nga tàggoo su ko defee ñu jeexal xam naa ne yàgg nañoo ak yow tey waaw dama nekkoon ci xew sax de moo tax ci laa waroon a dem waaw di wax nit ñi rek nañu wàccewaat mbir mi te xam ne dara ñoro fi bañ ko fi màcc nitu diine yi nañu taxawee di ñu waar waaye ku ci bëgg a def politique na nga koy def politique waaye def ko defin wu rafet nangu bañ ku leen di manipulé woromi xam-xam lañ ay mbunkuñ lañ nit ñëpp nit ki boo nekkee intellectuel ci arabe ak ka nekk intellectuel ci français yéen a yem man gëw ma nag cër bu ñuy taxaw nii di ko yalwaan des koy foqarti effectivement bokk fa ñuy décider parti politique boo ci xasee bokk yaag njiit laa yam képp bañ tamit di idolâtrer suñu njiiti politique yi ñu mel ni maanaam duñ juum noonu ni ma koy bañ a sëriñ sax man noonu sax nanguwuma koy def loolu koo xam da ngaa jàpp ne du juum mukk walay dara nit ki boo àndeek moom doon taalibeem la nga jàpp ne day baaxal war nga ñëw ne ko ah lii de boo ko defoon nangam ak nangam tey dëggu nag bañ a doon kuy jaxase ñi ci parti politique yi xam ne parti politique cadre la pour nit ñi di servir seen bopp université gi yëpp na nit ñi nawante ki ci jàng dégg wolof ni manit lànk bañ ñu teg la ca gannaaw man de amul benn ndaje moo xam ne ni dañ fay war a taxaw égal à égal nit di ñëw may yaras sa kanam maanaam may complexe sa kanam ci bët laa lay xool boo fa doonee sama sëriñ ak boo fa doonee sama ki ma jàngal école ak nangam yëpp buñ dajee foofu xoolatuma kooku dama ñàpp ne ñaari militant ñoo daje suñu daje woon ci foo xam ne kii suñ jógee foofu nag jógee nañ fa bu ñu yegsee ma doon ma doon taalibe wala parce que faaw ñu xam dissocier affaire man tey sëñ Abo mi ma nga xam ne mooy sama sëriñ suñu bokkoon di militer ci benn parti ma xam ne day militer liy doxal parti bi laay gis du ma gis parce que sëñ Abo ko wax rek ci laay topp suñ génnee nag lay sama diine ma toppee ko wala toppin wa nga xam ne moom laa ko war a mën a topp loolu bu ko nit ñi mënta ràññee dañuy jaxase nañu yamale affaire yi fi mu yem ku am lay woo xam ne nag ci lislaam nga koy layal nga dugg ci lislaam
layee ko fa bu dee ci christianisme nga mën a jël exemple ci Jésus Christ jël ko fa bu fekkee da ngaa war a dellu ci suñ maam yi nga dellu fa waaye mbir mi moom dama bëgg ñu xam ne mbir mi moom fi ne nii day bëgg a doon daaray lëg ñëpp ne jar xam naa c'est pas pour rien sax Abdoulaye Wade jaar fi 2000 ci la ndaw ñëpp ne jar Sénégal amewu ci lu ne gàññi waaye xamee nañ ci suñu bopp xam ne ñun ñëpp mën nañoo bokk suñu intellectuels yi xam ne mën nañoo bokk suñu homme d'affaires yi ñi ci daara ji xam ne mën nañoo bokk dañoo bokk ñi ñëpp te loolu bu ma ko waxee Abdoulaye Wade mooy mën nañ koo waxaale ku mel ni Sidi Lamine Niass Cheikh Anta Diop sëñ Touba jiitu leen ci parce que daf ñoo jotloo suñu bopp xat fakka kablaam jooju dagg jéng yi jéng yi ñu ngi doog a xam fi ñu ko war a mën a dagge di jaajëfal ñëpp di wax nit ñi ne bu jubee nag suñ borom la su dëngee ci ñun la di ñaan yàlla musal ñaanal leen ñaanut sëñ Fallou gi rek yow yàlla sunu borom sunu wërsëg yi bu nekkee ci kaw nee ko céng fi suuf bu nekkee ci suuf nee ko pulet mu génn bu génnee te sori dara di ko jar nee ko ñoreet mu jege bu jegee na bari bu jegee na bari bu baree na barkeel su barkeelee nañ la ci jaamu suñ la ci jaamoo nangul ñu jaamu gi soo ñu nangulee jaamu gi nañ fi yàgg suñ fi yàggee ku ñuy xaar yar na xaddi xaddi xawaan xafara xaab dëkk dàkk ndegam dee mënta ñàkk nun daal yàlla bu ñu accidenté yàlla bu ñu lab yàlla bu ñu lakk ndegam dee mënta ñàkk nun daal bu ñuy dee nañ na gëmmee nelaw nga ne ru seet ruugi ne ko tegg fi si loxol Seexul Xaddim mu ne nu wàkk boog bu boot nga ne nu du xuus aljada ñaan ak sëñ Fall amiin yaa rabbana ñaan googu moom war nga ñu ko jàngal di la sant di la gërëm di sant tamit ñi ñu doon topp di joxe dig daje beneen yoon ci beneen waxtaan